waxal waay. mais dama sa koor gi de. dama sa koor gi de. sa njàpp dina toj de. bërëb bi dina am lu àndal de. balaa li loolu baax naa jàmbaar. gën bu góor wala bu jigéen. gën bu góor wala bu jigéen. góor jigéen laa. waaw di ko jekk gërëm ak góor jigéen laa de. yow looy laaj. looy laaj yow yaa jaay wala kii mooy jaay. ñaar fukk seen xol yee bon yaay boy nag yow bayra bi nag yow seer na de man léegi li ma fi bëre mu nii gisoo loolu yow il faut nga defaat ay formation bi daa des quoi man isa bi man sumb bi dama see bëgg ay mbooloo bu bëree bëri bayra bi nii damay arrangé oui ma boo ko boole ko ndoxum galaas xanaa mooy suñu yaaram man nag yaay damay samp lu bëri de galaas bi set ay parce que yaa ko ngeen li bayre la bayre bi loo ci yow loo ci dem yow mi bayre père waaye li ngay jaay boo ko lekkee ba mu jeex ma ne ko yow li ngay jaay lii père wax ma loolu man sama coow laa lay wax parce que baa nga fes del xaa yëg la loolu yow da ngay ci sa coow jël sa coow taxaw ba kenn coowul oui ma yow kii mooy sama problème man man bu ma nekkee sa problème yow yaay sama problème parce que man mënuma comprendre lii nga xamante ni boo ko jaayee doo ci am lu dul 750 boo jaayee table bi doo ci am lu dul 750 nga ne moom ngay jaay non kii yaa di ko nag man lii damaa jaaxal di yaa di ko nag 750 nga teg ko bii di ko jaay nga génn ci sama jaay bi yaa di ko nag xorom 350 nga génn ci sama jaay bi de xorom 350 ay yow yaa di ko yaa di ko sama jaay bi ma ko yow mi ko be yaa ko sama borom yaa di ko da nga fépp yaa di ko yaa ko taw yaa di ko dana nekk 200 waaye yow kii jaayu ta taw la ko yaa di ko yaa di ko xorom da nga ci xorom xanaa yaa di ko moo xoromal gële ma ne ko xorom gële waaw mais soxna si man de wax ji daa am lu mu yow am nga borom kër lu ma ci xaw a far rek am nga borom kër yaa dégg nga ci daa mool kat yaa dégg nga kii ah man kat dama tiit nee na xam naa borom kër waaye laaj na xam borom kër de xale bi day wax dëgg yàlla ah soxna si barkala yow mool nga am nga borom kër damay tegal loolu waaye yaa